mbokk yi ñu leen di dalal wax jàmm seen télévision majeure la RTS fas yéene comme bés bu nekk si waxtu bi ñëw jox leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy ay taw yi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi si biir réew mi rawatina si penk réew mi ak si bët saalum réew mi taw yooyu lu ko waral nag mooy coolo bu bëri bi nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku si fan yi si biir réew mi wante suñu demee suba nag nañ gis ni que tàngaay bi dina dellu si waat bu baax tàngaay gi nag fu muy gën a tare mooy si gox-goxaan yi nekk si penk réew mi ak si bët gànnaar réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ne que asamaan bi nag dina bëri ay niir yi nga xamante ni jógee géej di wàlli si biir réew mi wante li gën a fës mooy niir yi ànd ak taw yi nga xamante ni nañ ko nemmeeku tey si guddi ak suba si ngoon si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi ak si bët saalum réew mi loolu mooy jox si wàllum prévision tey si guddi nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir si soow réew mi suñu demee si bët gànnaar réew mi foofu nañ gis ne que asamaan bi dina leer tuuti que biddéew yi nañ feeñ bu baax a baax suñu demee nag si digg réew mi si penku réew mi foofu nañ gis ni que nañ commencé am ay taw yooyu nag si penku réew mi la ñuy tàmbalee di wàlliyaan di ñëw si biir réew mi taw yooyu nag dina intéressé tamit gox-goxaan yi nekk si wetu Casamance bi dem ba Kédougou taw yooyu nag ay taw yu yamamaay lay doon wàllum température bi tàngaay guddi gi toujours mooy descendi si biir réew mi suñu xoolee diggante Dakar Mbour dem Diourbel ba Linguère ba Podor ba tamit gox-goxaan yi nekk wetu Ndar foofu nañ gis ni que température yi nañ dem ñaar fukki degré ak ñett si Thiès dem ba ñaar fukki degré ak ñeent suñu demee si diggante Kaolack ak Kaffrine foofu nañ gis ni que température nañ évoluer foofu tamit nañ am ñaar fukki degré ak ñeent ñaar fukki degré ak juróom si Kaffrine si bët saalum réew mi ñaar fukki degré ak juróom mooy température bi nga xamante ni moom la ñuy gën a ràññee si gox-goxaan yooyu wante tàngaay guddi gi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si penku réew mi diggante Bakel ak Matam foofu température nañ yéeg bu baax nañ xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent si Bakel dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñaar si Matam suba nag si ngoon si nañ gis ni que taw yi nañ continuer di am taw yooyu nag ay taw yu ànd ak dënnu taw yooyu nag toujours si penku réew mi lay gën a tàmbali suñu xoolee diggante Tambacounda Bakel foofu la taw yi di tàmbali ñëw di wàlliyaan tamit di intéressé gox-goxaan yi nekk si digg réew mi ak si bët saalum réew mi suñu xoolee bu baax si naataal bi nañ gis ni que taw yooyu nag dina am ay taw yi nga xamante ni taw yu yamamaay yi ñi am si digg réew mi wante si bët saalum réew mi foofu taw yi foofu lañ koy gën a nemmee ko et foofu la taw yi di gën a amee doole suñu xoolee si soow réew mi ak si bët gànnaar réew bi foofu nañ gis ni que asamaan bi dina dal nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ wàlli si soow réew mi wante suñu demee si bët gànnaar réew mi foofu naaj bi dina génn bu baax a baax wàllum température yi nañ gis ne température yi gën a néew yi si gox goxaan nekk si wetu tefes bi lañ koy nemmeeku diggante Mbour Dakar ak Ndar foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñeent suñu demee si lu des si réew mi nañ gis ni que température yi nañ nekk dem fanweeri degré ak ñaar si Thiès dem ba fanweeri degré ak juróom ñett si Diourbel ak si Podor wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si penku réew mi ak si gox goxaan yi nekk wetu Linguère foofu température yi nañ dem ba ëpp ñeent fukki degré ak benn mooy température bi gën a mag mi ñuy ràññee si journée bi si gox goxaan yi nekk wetu Matam kon mbokk yi si tënk lu ñuy jàpp mooy taw yi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi tey su guddi dem suba si taw yooyu nag ñu ngi koy xaar tamit suba si ngoon si gox goxaan yi nekk si wetu penku bi foofu lay tàmbalee di wàlliyaan ñëw si bët saalum réew mi ak si digg réew mi wàllum température bi nañ gis ne que température yi gën a mag yi tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox goxaan yi nekk si penku réew mi wante su demee si tefes réew mi moom nañ gis ni que naam di tàngaay bi dina fa des wante du tar comme nu mu taree si biir dëkk bi foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett si gox goxaan yi nekk wetu Dakar Mbour ba Ndar kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu leen di dox di daje ba suba.